saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. Nang ko gadul lepi ajom banu ko ñom seeni gemmen lu ko moy manila dañoo juum xeeti kay leen andano ak dara yi tey ñu dëkke xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ daje bu sunu lay jeex toroxal bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu gannaaw bañ doxantoo ba ñëw ci daara ji nag ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaan si Mbacké Mariam Ndiaye mooy mu yàgg fi loolu te wér di wax ne nag wax dëgg yàlla ñun la yàlla dogal ñu nekk ci daara ji di fi jàngale alxuraanu karim ànd koog njabootu Baye Ibra gi nga xam ne booba tey ñu ngi ñuy soññ bu baax a baax ngir bëgg ñu àggale naalu Baye Ibrahima Gueye mi nga xam ne mi ngi fi bëggoon lu kawe lool fii ci dëkk bi boobu ba tey ñoom ñi ngi continuer naal yi ndax daara ji ko xool ni muy doxee rek xam ne wax dëgg yàlla mi ngi am avancement bu baax a baax tout tànki tamit ñi ngi jàng bu baax a baax te daara bokk na ci li nga xam ne maanaam day avancer ab dëkk alxuraan bokk na ci li nga xam ne day avancer ab dëkk te ñoom Cheikh Moustapha mi nga xam ne ñoo fi wutu maanaam Baye Ibra ñoom tamit ñi ngi ciy def seen loxo bu baax a baax ñi ngi may gën a encourage man mi nga xam maay sëriñ daara bi di fi jàngi ndax wax dëgg yàlla boo xoolee néeg bu taaru bi ñu fi def rek fan yi yëpp rek ngir gën a dooleel sëriñ daara bi la ak gën ñoo kàttanal gën ñoo encouragé ñu gën cee mën a nekk waaw wax dëgg yàlla ngeen ñaanal ñu bu baax a baax rek ñun tamit ñu ngi ñaanal ci alxuraan ñoom Cheikh Moustapha mi suñu borom gën leen a kàttanal gën a yokk seen wërsëg bañ gën a mën a yaatal daara ji ba daara ji gën a yaatu nekk daara ji mag lool gën a mag lool te ña nga ca tànk yooyu waaw kon yàlla na ko yàlla mootali seen naal yëpp insha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu